يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di dellu siwaat ak yéen ba léegi ci suñ silsila bi nga xam ne ñi ngi ko tudde fiqu technologia wala fiqu bi nga xam ne dafa aajowoo ci technologie bu bees bi. tey nag ñu bëgg a waxtaan ak yéen ci yenn point. benn bi mooy abale sa téléphone. abale sa téléphone koo xamante ni dafa ñëw bëgg a woote abale sa téléphone te nga xam ne kii xel moom dafa am soxla waaye jubluwu ci dara. kooku moom su boobaa am na yenn boroom xam-xam yoo xam ne dañuy jàpp ne su fekkee nay rek moo tax maam yow am nga crédit bu bari te moom soog ko wootee soxla si mi kii dafa jàmp, su boobaa nga tere ko bañ ko koo jox. am na ñoo xamante ni dañ koo dugal ci wayam naunal maun mooy nit koo xamante ni day tere ay yu ndaw yoo xamante nay ba nga xam ne yu ndaw a ndaw soog ko àbbee sax dafay bañ. waaye nag am na foo xamante ni nag dagan na ci nit ki mu bañ a abale téléphone am bi. comme nit koo xamante wóor na ne kii dalay àbb téléphone waaye moom dafa bañ mi ngi crédit waaye dafa bañ maanaam numéro am di affiché wu. moo xam lu tax subha am na ci lënt wala koo xamante ni dalay àbb téléphone xëy na pour tafaqut di xool li nekk ci biir téléphone ak ay yu demee noonu. su kaa yooyu amee nag moom su boobaa maanaam yow mii mën ngaa bañ a joxe sa téléphone. waaye su yooyu yëpp dàqoo nag nga xamante ni kii woote daanaka 1 minute lay woote wala yooyu jàpp naa ne bañ ko koo abal xëy na mu dugg ci li ñuy wax wa yamnauna al maun. bokk julli yi naka ba tey bokk na ci nga xamante ni dañ koy tere ci technologie bu bees bi, moo xam internet la moo xam téléphone yi, mooy di lor deru nit ñi, di yàq seen der ci réseaux sociaux yeeg ay yu demee noonu. loolu nag su fekkente ne dem na ba nekk lu confirmé wu, ñi nga xamante ne ñoom la yàlla dénk ñoo war a yore wàllu communication bi ci réew mi wala yu demee noonu, ñooñu su boobaa kooku numéro boobu wala kooku nga xamante ne day lor nit ñi war nañoo man kontam wala kiyam ñu gelé ko wala ñu dindi ko. ndaxte lor deru nit ñi di ko yàq ak yu mel noonu dafa bokk ci loraay ngay gën a garaaw, te jañ ko maanaam lu war la. maanaam jañ ko ba kooku di lor nit ñi du lorati nit ñi, ndaxte dararu yuzaal loolu la xaayida fiqhiya ba di wax. bokk jullit yi ba tey bokk na ci yi nga xamante ni ci wàllu nouvelle technologie ak ahkaam yi ci am mooy sàcc téléphone jàmbur. sàcc moom ku nekk xam na ne lu xaraam la. kon moo tax yow miy jënd téléphone tamit bala ngaa jënd téléphone da nga koo war a leer ne lii du téléphone sàcc. même su la leerul tamit nga am njort lu mag ne kii téléphone bi amul benn subha lënt amu ci. ndaxte yow miy jënd téléphone sàcc xam nga ne ab iPhone boo xamante ni iPhone 14 wala 15 ñu la koy jaayee ay 30 000 bu boobaa yow soo ko jëndee xam nga ne subha am na ci. te loolu maanaam dimbalante alal ismi wal udwaan la, wala taawanu alal ismi wal udwaan. su boobaa nag ki nga xam ne moom téléphone bi su demee ba gis ne lii téléphone am la, am ay preuve ne téléphone la, dañ koy nangu ci ki ko sàcc te duñ ko jox dara. incha allah mbokk julli yi ñu yem ak yéen foofu ba beneen incha allah. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء